yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info mu topp bi Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne mooy sëñ bi joxe ñu mën ko jël si bi boo bëggee topp suñu vidéo alxames ngay def da ngay bës foofu ñu la boo bëggee topp suñu vidéo alxames ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal notification soo paree nga def vidéo kolos dugal notification Ndar Fall info mooy seen dugal nga man jàmm seen soxla info mooy seen bi jàmm seen soxla la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
góor ñi ak ñu jigéen ñi di sant bu baax taxawaay bi nga xamante ni moom lañ taxawu ndaw yi ba mu sotti mel melekaan bii mu mel ci ab taar ak ak sell ñu boole koog turu yàlla wi li sëriñ Fall di wax rek liggéey bi daa ànd ak turu yàlla wante ku dégg ni ngeen ko defee ku ci nekk sa xol sedd na wante nag lii rek mooy sa njëriñ xolum sëñ bi bu seddee rek suñu xol dina sedd ñu ngi sant bu baax tamit si gi nga xamante nii mooy waa Ndar Fall info dëkk ci kër gi di njabootu kër gi ak ñi nga kan gi fi ñëw léegi di waa Taïf maa ngi Cheikh Fall indi leen fi nga xam ne lu yokk kër gi rek la bëgg kon sëriñ bi gis na taxawaay bi te mu ngeen sant ndax ñuy yaatal liggéey bi la ñu koy lawal la kon sëriñ baa ngi bëgg ci yéen ñëpp ak mbokk yi nga xamante ni fu ci waay jógee rek sëriñ bi gis na la te xam na li la tax a jóg te lépp loo xamante ni aajo la nga indi ko fi yàlla ko sëriñ Abdoulaye Fall saafara kon nañ déglu kàddu sëriñ bi sëriñ baa ngi nuyu mbooloo mi ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di leen sant bu baax a baax xam naa ne dañuy dem ba ñëw rek àggale yeneen kàddu yi ndax rafetaay bi moom ci turu yàlla bi ak sell gi nga xamante ni togg bi ko togg ak taxawaay bi ko taxawee ak ni ñu ko defee nii ba indi ko ci kanamu sëriñ bi nañ xam ne nag ex nañ ci kanamu suñ kilifa nag moo ñu doy loo yebal ñu ci kilifa kon benn posté bu indi woon nañ mu daal nañ ci dolli xam ne li suñ kilifa doon def loo ñun def nañ ko ba noppi indi nañ ko ci kanamam moom nag moo ñu doy loo yebal ñu ci kilifa kon nañ gën a yokk pas-pas bi ak sellil bi ak yar bi ak ay teggin yi xam ne suñu kilifa moo ñu yebal ci kilifa kon lépp loo xamante ni jëlee nañ ko fi muy njëriñ rek sëriñ bi dinañu ko fulal defal ñu ko fu yàq yeggul ndax sëriñ Ibrahima Fall rek mën a fay yàlla nu fayal boppam te yàggal fi sëriñ bi ak demoon sëriñ bi jërë ngeen jëf sëñ Iman sëriñ bi ko baax loon tuddoon naa ko wante moo ko baax loon boppam kon lii ngeen def ci liggéey bi da ko ñor ndax kat comme ne ma ko waxee dégg rek comme ñooy jóge ci àll ba ñooy bëgg tur wi te tur wi nekk ci kër gi kon ñun ñi moom kër gi nañ gën a fonk tur bi buñ ñu ko gën a bëgg loolu rek la waaw sant ak CFA rek wér ak xaalis wér ak xaalis sant ak CFA rek te ñeent saa la sëriñ baa ngi ñaan La ilaha illallah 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 La ilaha illallah
إلا الله لا إله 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 إلا الله